su ko defee mu doog a ñaan ndax moom dama bëgg mu bu ñaanee rek lépp jeex. maa ngi sant ñëpp jiital ci cant gi nag kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew ci jataay bi Cheikh Sidil Mokhtar mii nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Anta di xalifab sëriñ Cheikh Thioro feggoog rakam sëriñ Alxaaji Mbàkke sëriñ Mamoor xam sa diine mi nga xam ne wala xam la diine kenn ku nekk xam sunu digg ak moom te lépp lu baax rek lal ko muy ku baax ku yaatu ku lewet ku bëgg lu baax te di ci dox te lu baax rek jaral ko te ñor ko di nuyu Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke mi nga xam ne mooy sunu xalifa mën naa ne muy moom it ñu bokk way juru góor bokk way juru jigéen Cheikh Abdoul Xafour ak soxna Maam Bousso jamono ji xat na waaye mu dagg yitteem yi yëpp ñëw ak rakkam Serigne Cheikhouna Mbàkke ak Serigne Sidi Lo ñoom ñëpp ñu ngi fi Serigne bi ñoo ngi lay sant di la ñaan moom jëf yi muy jëf ci daara ji rek te ñu bari xamuñu ko doyoon na sëkk ndax alxames ak altine laax yi ñu fiy togg moom mii moo koy togg defe naa gone yi léegi miin nañ ko ak waa dëkk bi dafay mu nekk ca bitim réew daanaka noonu la ko saxale loolu nag daf maa fàttali jëfi kër suñu son yi bu ja kon sëriñ bi na nga xam ne waa dëkk bépp bëgg nañ ci yow donc yëpp ñu ngi lay ñaanal te man mii maa ci jiitu na nga xam ne loolu jëf ju nëbbu la bëggoo sax ku ko wax waaye ñu baax a ngi fi ñoo xam ne boo ko fësalee mën nañ caa roy noonu la koy defee te ba mu ko tàmbalee léegi ëpp na 2 at wala 3 at waaw loolu nag sëriñ bi na ko ñëpp xam te ñaanal ko di sant sëriñ Jiili Mbàkke ak sëriñ Asta ko sax la war a jiital sëriñ Tàkku moom daanaka maa ngi moom dañuy kenn moo tax ndax fi ñu jaar fépp ñoo fa bokk jaar di ñaanal baax di rafetlu teewaay bi ndax kenn rek bu fi teewoon ci ñoom doy na sëkk bu fi kenn ñëwutoon it tama nekk fi doy na sëkk ndax mën naa leen fa teewal suñu way jur yi tamit di leen ñaanal bu baax soxna Mbène soxna Maamaami ak soxna Maguette Ndaw ak seen doom soxna Day Mbàkke ak soxna Maam yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ak soxna Maam Ami Lo ne ca kër ga nga xam ne teel naa ñëw lool buñ dee lim du fi xaj ak ñi nga xam ne booba tey ñi ngi ñëw ko dem di kilifay àdduna yi ku mel ne monsieur le maire Modou Fall ak monsieur le maire Djibril Thiaw nga xam ne ci kër gi la bokk moom dafay yendu yàkkamtiwu tàggoowut loolu nag ku nekk xam na xataayu jamono ji loolu ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm di ko ci ñaanal baax ak autorité yëpp waa Pire Mamadou Ndoye Bane ak ñi yabal ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di sant mbokki taalibe yi nga xam ne nag ñoo aji ci ñun te nekkuñu fi nekk ci bitib dëkk bi seeni taxawaay rafet na te rëy na lu ci bari mën naa leen ko bañ a soññ waaye ñoom ñoo xam seen war-war nekk ca ñu mën a ñëw ñu ngi leen di sant ñu mënta ñëw it ñëpp ñoo ngi leen di sant waaye mbokki taalibe yi nga xam ne ci suba ba tey ñu ngi yendoog ñun te dëkkuñu fi ñoom it ñoo ngi leen di sant te cofeel ak xarit ëmb ko damay jël li ñu seqtu muy sëriñ ak taalibe tege ne ñoom dañoo yàgg te lu bare bari ñu féete ñu fa ci xel ak xalaat bañ naa ko man bu ni may jëflanteeg ñoom sax buñ toogee boo ko fekkewut mën nga bañ a xam diggante sëriñ ak taalibe te loolu jikko ju rafet la ci ñoom ñoo ngi leen di sant maam Cheikh Ndaw a ngi nii sëriñ Juga Jomb sëñ Bàcc Gueye mais doon wax léegi bari nañ damay bañ a lim imaam mii at mu jot bis bi moom bu ko gisee rek tàmbali na ko yëgle loolu nag kóllëre gu yàgg la sama digg ak moom ñoo ngi koy sant di ko ñaanal bu baax a baax suñ borom dëgëral la sëriñ Mouhamadou Lo Ngabou tamit yabal na fi ay ndaw boole kook addi yu bari doom nii sëriñ Abdoul Khadir moom it fa lay yendu ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax mu jot leen ñu koy nuyoo xaj na tënki jamono rek moo ko tënk sëriñ Mbàkke Anta xalifa Alaaji sëriñ Tàkko tamit mu amoon yéene pas-pas ñëw mu dem ba ca dernière minute am mbir mbokk taalibe bi moo xam ne soxnaa ma génn àdduna te moo fa sës moo war ko taxawee loolu rek moo ko fànq moom it ñoo ngi koy sant di ko ñaanal bu baax a baax waa dëkk bi nag awma seen fay ci góor ñi ak ci jigéen ñi ndax lu may bëgg a def rek ñu jiituma ci soo leen ko waxee benn yoon doo leen ko waxaat loolu moom lu rëy la sëñ Cheikh Sall nga jot li ma loolu
mbokki taalibe yëpp. am na ci ñoo xam ne sax léeg-léeg dañuy jëf te du ma ko yëg damay dikk ñu wax ma ko ku mel ne sëriñ Ibrahima Faye mais jëf na fi jëf ju rëy wanag yee ñuy tabaxal gone yi moo ko jël engagement tabax ko. am na ci ñeneen ay benn yoo xam ne ku mel ne Seexu Mbeen le bâtiment bii gone yi dëkk moo ko tabax te fi kenn fekk ko ci noonu laa ko mën a toppee di ko lim kon ay nit a ngi fi yoo xam ne yàlla rek leen ñor kon ñoo ngi sant mbokk yëpp fu fi nit jógee rek ñoo ngi koy sant. jigéen ñi nag moom mention spéciale la leen di wax rek parce que at mu jot ñu def ay taxawaay yoo xam ne ñoom maa ngi leen di sant di leen ñaanal ndax ñaari fan lu jiitu màggal gi wala ginnaaw màggal gi duñ noppal duñ tal sax seeni borom kër kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal leen xamal ne lii ngeen di liggéey ngir yàlla ak jëmmi sëriñ bi ak maam Cheikh Anta yàlla na ngeen ci am pay gi ngeen soxla muy ngërëmal yàlla. di sant seeni borom kër ndax ñoo leen yombalal loolu bu baax a baax ñoom it ñu leen di ñaanal bu baax a baax di santaat sëriñ Sidi mi ci taxawaayam ndax luñ nekk ma nga ca xoolul fi mu féete ci noonu waaye dafa mel ne ndénkaan la ci noonu lu muy sàmm lu ñu nekk rek amut lu ñuy taxawal fii te boo dikkee doo ko fekk waaw te boo dikkee mooy tëj jataay ba ñaanal mbooloo mi loolu nag lu rëy la te sëriñ bi na nga xam ne xeebuñu ko te ñu ngi la ciy bàyyi xel bu baax a baax waaw waa kër Yangaan ñi ñoom it maa leen fi téye ndax dañ maa defoon lu mel noonu dama faa dem ñu téye ma ñu dikk fii ma téye leen mais yow damay fay bor dañ may fay sama bor rek kon yéen it ñoo ngi leen di sant ci taxawaay yi ak mbokki taalibe yi étudiants yi jógee Ndakaaru nga xam ne ñoom ñëpp samay waa kër lañ ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen sant seen taxawaay ndax fu ma nekkit ña ngi ma fay fekk yoraguñ dara waaye lañ am bokk ak man ngir jëmmi sëriñ bi waaw kon ñoom it ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ñu taxawal baas yi ñoom Xaadim Sekk ñi ak defe naa sa jamono doy ñoom tam ne maa ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen ñaanal baax gone dëkk bi bàyyi ma taar ñoom ci liggéey bi yëpp xëy na am na ci kàddu yoo xam ne bu guddee danañ ko àggalee ak ñoom te ñoom incha allah bu guddee danañ àggale yëpp waaw. rajo bi Yaay Gaye FM la ak site internet yi am na ci ñoo xam ne sax xawma leen waaye lu mat fukki fan ak juróomi ngi nii ñu ngi jàllale kii dañu ñëpp pas-pas ak lu baax rek ko waral kon ñoo ngi sant ñëpp ñu gàttal foofu da ci des bu guddee danañ ko àggale ak taalibe bi waaw kay na sëriñ si di àggale ñaanal mbooloo bi ok ñoo ngi leen di siyaar di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfiix ak ñoom sëñ As Jonn ak gaay yëpp maa ngi leen di siyaar sëñ Thierno Fall di ñaan jotaay bi yal na ko yàlla barkeel xam naa damay sox samay kaddu ci sëñ Mamor Mbacke xam ne diine doon wax man sëñ Mamor Mbacke xam ne diine laa koy tuddee dafa am nu muy jàngale noo xam dafa am solo lool mooy alquran dafa waxoon ni udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mawizati al hasana wooteel jëmale ci yoonu yàlla mais yow mi wootee na nga yaru gis nga wër di waaraate xam nga lu ko gën fexe ba ku la gis waaroo ko gën wër di waaraate fexe ba ku la gis waaru moo ko gën dama amuk taalibe jarta wax fexeel ba ku la gis bëgg mel ne yow maa fi gënub sëriñ jarta wax fexeel ba koñ bi nga dëkk nga gën fa ñëpp maa fi gënub sëriñ jarta wax fexeel ba yow koñ bi nga dëkk nga gën fa ñëpp sëñ Mamour lii mu doon wax ci murid saadix ni muy mel juróom-ñaari man xoolaat naa sama bopp de ndekete man demaguma fenn man xam xool naa sama bopp man 5 yi sax aw ma ko 5 yi 2 yi sax aw ma ko xam nga nit da ngay wax dëgg waaye juróom-ñaar yi mu wax nii man benn bi sax est-ce que am naa ko te pourtant maa ngi xabar naan man sëñ Bamba laa gëm Bamba laa yaakaar mim réew Bamba moo ko moom di ci xulu te juróom-ñaar yi aw ma ci sax benn waxtaan yi nañ koy déglu te di ci xool suñu bopp sëñ Sidi xam nga li gën a métti mooy nekk ci yoon wi fanweeri at xëy suba faatu nu suula Tuubaa mbaa Daaru Salaam nga dem ba mel yëg ni doonoon wër am murit loolu cat la 30 yoonu murit nga xëy faatu ñu ne ilaa Tuubaa dem mbaq ya nga suul nga dem ba mel yëg ni doo murit loolu am na lu ko waral xam nga gars yi dañuy woy naan sëñ Bamba ci xol leneen da caa xaju du gars yi koy woy sëñ Bamba ci xol leneen da caa xaju
waa sëñ Bamba ci xol mbër ci xol fecckat ci xol footballeur ci xol yow nga ne sëriñ bi nga bëgg am na waykat boo xam bu gisee da ngay jooyi am na mbër moo xam boo ko gisee da ngay jooyi am na fecckat boo xam boo gisee da ngay jooy te ñu ne sëñ Bamba ci xol leneen da caa xajut nanu bàyyi jaaxaan gi di saw ku jaaxaan di saw sa kaw lay sotti muritu nax boppam réew mi li fi nekk ci ay ndaw yu naan sëñ Bamba la ñuy wuyoo te ba woote am ko mu fees ñun murit yi bon bañoon ne dematul stade duñ seetaani làmb kon gars yi dootuñu bëriiti murit tisbaar fekk la stade takkusaan fekk la stade timis fekk la stade gee fekk la stade te yow sëriñ bi muy julli ci géej gi daa tayle ba kenam sëñ Bamba bi muy julli géej gi ba kenam la tayle waaye yow nga ne murit nga sëñ Bamba nga yaakaar tisbaar takkusaan timis gee yëpp fekk la ci boîte de nuit fekk la ci booru géej gi fekk la ci lamba ñi nga yuux Cheikh Mouhamadou Mountakha bu déggee noonu dinañ bëri leneen lu ma def lu julli ko gënal Cheikh Sidi Moukhtar Serigne Cheikh Mati Lay fekk na ab jataay Abdoulaye Wade ñëw di nuyoo di ko présenté gars yi Karim Wade rek la Abdoulaye Wade bëgg de Karim ni ko Abdoulaye Wade bëggee keroog bi Karim di nuyu Cheikh Sidi Moukhtar fekk ñëw noddu Cheikh Sidi Moukhtar dafa rocci loxom suñu mbaxane mi teg ko ci pujam bii ne teg ba nodd ba nopp ma ne bisimilah nañ julli waaw Abdoulaye Wade bu lay présenté doomam dina jox loxom ñuy nodd nga rocc sa loxo taxawal julli kooku ku ne ci njabootam nga bokk war ngaa faat waxtu nanu bàyyi caaxaan yi nanu bañ a nax suñu bopp Bamba ji daa xumb te li ci xumb bokku ci il faut oser dire la vérité màggal gi ngi dëgmal jigéen ñi kenn ku ne yaa ngi wut greffage monté ay xef monté ay wee ñii commencé ñaral boo waxee ñu naan damay defante ji sëñ Bamba wootewul defante dafa ne kaay santale ma yàlla màggal gi ngi ñëw monté ay xef monté ay wee rocci saw yaram ñaral ne fa nga jëm da ngaa bëgg a defante ji yow boo monté ay xef ba mënoo monté ay wee ba mënoo xolli soble mënoo xom di pomme de terre loo def ci màggal gi di suleeku solo ko sumee ko mel ni suppa mais mel ni ku dof màggal gi y a des folles qui sont à Touba benn bis nga mën ci sol juróomi yére mel ni ku ne ngénte di estat yi ak juróom-ñaari greffage ba pare naan murit nga da ngay nax sa bopp sëñ bi kenn mënu koo taxal yow yaay tax waaye sëñ bi doo ko taxal yoon wi kenn mënu koo yàq da nga ciy wax ba yàqu waaye yoon wi kenn du ko yàq nan doon ay murit te ñu bàyyi caaxaan yi sëñ bi fi may daanale sama kàddu mooy jigéen ñi góorgóorlu leen ngeen roy Sayyidatuna Mariama Bousso soxna Jaara mës a julee te jàppul murit bu jigéen du faat waxtu murit bu jigéen day déggal borom këram murit bu jigéen day toog ci wetu borom këram lem ay tànkam ngir bu ëllëgee mën a am ko nu siyaare gis ngeen théâtre yi ngeen di seetaan nii lépp ay fen la ngeen baal ma ci baat bi théâtre yi ngeen seetaan nii ba tax ngeen sonal seen borom kër yi lal bu ngeen ci gis lal bi dañ koy jaay publicité la taabul bu ngeen ci gis waa ji toog di naan jus bi dañ koy jaay publicité la bu guuxee day jóg oto bu ngeen ci gis waa ji jékki-jékki dawal nangam sangam mel ni oto jonn bële BMW la jonn bu ko doon jaay day dem jox ko waa ji day dugg yor benn caabi ne ça va bonjour ma taal sama oto dem bu taalee ba dugal premier day wàcc ñu ne ko arrête mu dem yéeg njëge njaay ñibbi ay fen la yu nu dajale bu mu yàq seen sëy yi gëm leen seen borom kër yi te ngeen doy loolu seen borom kër yi am croissant bi waa ji lekk sax croissant bi soxna si lekk ci taabal ji croissant bi sax dañ koy jaay boo demee la galette ñoo leen ko jox pour ni publicité ko kon da ngeen góorgóorlu te xam bi nu sox ak bu nu bojj wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu